asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ak téléspectateurs yu Mourchid TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fii ci kër Codé Alassane nekk ci région de Louga commune rurale bu Ñomre yéen a ngi gis suñu gannaaw benn garab gu taxaw ñu koy wax rat gi nag dafa am histoire ci tarixa tijaniya ndax fii ngeen di gis nii Seydil Hadji Malick nekkoon na fi ci xeeñtu gi mu doon xeeñtu suñu borom ak jege suñu borom tax mu ñëwoon fi def fi ay fan. Kër Codé Alassane nekk digganteem ak Louga 7 kilomètres gannaaw boo jógee Louga jëm yoonu Kër Momar Sarr wala nga ni Lac de Guiers bi boo ñëwee bi fi ñuy wax ci benn wala mu jege ko ngay wàcc jël yoonu suuf yi pour ñëw fii. tey nag ñu seet si ko ci jeexital yooyu nga xam ni Seydil Hadji Malick bàyyi na ko ci li taxoon dara du taxul woon lu dul jege suñu borom dëddu lépp luy àdduna ngir min mën a liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala moo tax daal téléspectateurs yi li ñuy def rek mooy dañuy daal di ànd ak kenn koo xamante ni si ci dëkk bi la di doomu dëkk bi muy Pape Gueye bu ngeen ko gisee ñu bari danañ ko xam bu soobee suñu borom mu dëkkal ñu si rek ci li nga xam ni moom mooy histoire rat gii nga xam ni Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu jaaroon na fi bàyyi fi ay jeexital waaye nag li ci ëpp solo mooy dañ ni rat gi dee na loolu tax sax ñu gën fi ñëw te rat gaa ngi nii suñu gannaaw ngeen di gis incha allah Baye Pep bisimilah dañuy ànd ak yow rek nga daal di ñuy andil lenn ci li nga xamante ni si mooy rat gi histoire am ak Seydil Hadji Malick. asalaamualeykum wa rahmatullah mbokku Sénégal mbokku àddina bi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ñaanal yàlla jàmm waaye dañuy jiital ci nuyoo bi ak sunu ziar sunu sang ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yal na yàlla aar ko yal na yàlla sàmm ko yal na yàlla suturaal ko yal na yàlla wéral ko yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla def ñu njabootam abadan yàlla buñ juyoo ak moom abadan yal na àggale ko yanam fa mu ko bëgg a àggal waaye bu gestoo gis nu nuy njabootam abadan di ñaanal sunu capitaine maam Cheikh Ahmad Tidiane moom itam yéene bi nga xam ne am na ko ci way juróom yal na ko yàlla àggaleel yéene bi way juróom am ci moom itam yal na ko yàlla àggale te ñëpp ñu fekk yàlla bu nu juyoo ak moom abadan tey nag dañu ñëw fii ci Kër Codé Alassane man la seen mbokk Pape Mor Ngone Gueye ñu gën koo xam ci Pape Gueye am tuuti rek lu mun bëggoon a laaj fii nga xam ne fii Cheikh Seydi Hadji Malick Sy nekkoon na fi ci Kër Codé kon nag dañ koy jox kàddu gi lu mu ñu laaj ñu wax ko ci la nga xam ne moom lañ ca xam waaye day fekk ne lañ ca xam ci suñ papa lañ ko jëlee te suñ papa it mi ngi ko jëlee ci papaam te papaam mook Cheikh Seydi Hadji Malick Sy ñoo bokk nekk fii ci daara ji yaakaar naa loolu mooy tax li ma ciy wax foofu lay jógee histoire nag dafa jafe waaye ñun liñ ci mën a xam mooy li ñu suñ papa wax te papaam wax ko loolu rek lañ ci mën a jottali incha allah waaye histoire rat gi fii moo nekkoon jàngu bi nga xamante ni ne moom lañ taaloon fii ci Kër Codé Alassane ndax Kër Codé fii mooy ñaareelu sancam ñaareelu sanc bi fii maam Codé Alassane amee juróom-benni at fekk mu taal fi jàngu daara fi la ko Cheikh Seydi Hadji Malick Sy fekk waaw moo waral fii tey muy jeexitalu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy ndax damay wax ne bokk na ci mission mooy fu mu dem bàyyi fa dara defar ñooñu doo ko jàll xam naa loolu moo waraloon xëy na ci sama yaakaar jéego yi ndax bi muy ñëw fii fekk na fi daara ji mag ñi di jàngale waaye dafa am genn góor gu mag goo xam ne moo jóge woon ci tundu gaaya ñu di ko wax Mor Mbaaco Diop Mor Mbaaco Diop moomu bokkoon na ci ñi nga xamante ni ne moom maam Alfahima Wade wele xëy na am na lu ñu bokkoon daara wala bokko dara Cheikh Seydi Hadji Malick Sy topp si ko fii ba Kër Codé Alassane ñëw fii def fi ñaari at fii nu taxaw ni Cheikh Seydi Hadji Malick Sy def na fi ñaari at toolam bi nga xam ne moom la doon gontoo tool ba ma nga fële ca kaw bu ñu demoon ma wan la ko foofu la sa papa ne fii moo doon toolu ngontam ndax bu ñu daa xëy dañuy xëyal sëñ bi su ngoonee kenn ku ne am nga fu tool boo war a gontoo donge yi nga dem gont ji foofu donc moo tax Seydi Hadji Malick Sy bi mu ñëwee fii nag ci dëkk bii di Kër Codé Alassane fekk si fi góor gu ñuy wax Mor Mbacke Diop boobu ak boromi xam-xam yi fi nekkoon kenn ku ne xëy na ak domaine ba nga xam ne jëflante nga ko ak moom waaye bi ñu ci ëppal solo mooy
dafa def xalwa bu mag fii ci Kër Codé fii ci kër dëkk bii daf ko fi def fii te dem na ba fii jataay bi ñu taxaw tey meloon noo xam ne sama papa nee na papa ma ko nettali ne Cheikh Seydi Hadji Malick Sy su masaa yëkkati téere di jàng wala muy julli dañuy yëg ne jamono bi dafa changé maanaam picc yi dutuñ sab dutoo dégg kur gu dëbb dutoo dégg dara lu yëngu jamono bi day changé ba mu teg li mu doon def rek jamono doo ko dox foofu nag la mag ñi xoole ne kii de du nitu kese kese parce que ñi fi nekk ci daara ji yëpp amuñu lii kon kii wàllu yu la loolu moo waral départ am ci ni ko mag ñi waxee départ bu njëkk ba mu daal di jóge fi daal di jàll. loolu moo waral départ am bu njëkk ba ndax mën nañu xam dëgg-dëgg at mi nga xam ni si la fi Seydil Hadji Malick ñëw at yooyu ndax mën nañ ko à peu près ak ñaata temps la def fii ci kii bi ci rat gi. waaw at yi de xam naa dana jafe lool pour xam ko ndax day laaj calcul ndax man sama papa wax na ma Kër Codé Alsane kenn ku ne ñaata nga xam moom waaye loolu fekk na defuma lim boobu waaye daal Codé Alsane mi nga xam ne moo sañ dëkk bi daal dëkk bi nekkul woon fii bi mu fi amee ñaari at fii la ko fi Cheikh Seydi Hadji Malick fekk xam naa daal du ma mën at yi nii la toll waaye daal xam naa lim bu jégg dayo lay doon ndax xëy na ñu jàng ñuy def histoire Seydi Hadji Malick ñoom daañu gëstu sax ba xam at boobu nu mu toll waaye lim def fii ci dëkk bi rek laay mën a xam ak ni mu jëflanteeg mag ñi fii ci dëkk bi ndax man ñi mu doon jëflante ci dëkk bi sama maam boobu ñu ma tudde muy maam Mor Ngone daf ci bokk ndax moo jëkk a jox xarum tabaski Cheikh Seydi Hadji Malick fii ñu taxaw nii Seydi Hadji Malick laaj ko Mor lu tax nga jox ma xar mi mu ne ko dama gis maandu ci yow te am lu suñu borom wax ci ndaw lu maandu mu ne ko Mor maa ngi lay ñaanal loo gën a bëgg mu ne ko njaboot gu juboo Seydi Hadji Malick ne ko ñaanal ko ba ne ko suuf sax boo ci tibbee yàlla na ci yàlla nekk ñaan nga nag topp na maam Mor ñun xam na ne topp na ko ndax li ko yàlla defal ci njabootam wax dëgg yàlla macha allah loolu Seydi Hadji Malick jëfante na ko ak ñoom fii ci dëkk bi moom it moom lañ daa yónni Ndar ama leetar boo xam ne mi ngi ci kër gi maam Codé Alsane moo ko bindoon Cheikh Seydi Hadji Malick jox ko maam Mor Ngone mu ànd ak maam Ndiame doomu Codé Alsane ñu fekk Seydi Hadji Malick Ndar pour di ko tàggu pour dem ca xare Samba Sadio ba leetar baa ngi ci kër gi ba léegi kenn xotteegu ko donc léegi bi mu doxee loolu Seydi Hadji Malick gàntal ko loolu kon xam nga kon mel na ne fii yàgg nañ ak Cheikh Seydi Hadji Malick te wax dëgg yàlla it ku fi ñëw it da nga xam ne yàgg nañu ak Cheikh Seydi Hadji Malick fi mu taxaw nag dafa jege ay dëkk yu ko wër ndax fii Tobbi Diop gi nga xam ne sëñ Ahmad Diop Salih fi la dëkk mi ngi nii ci wet gi fi la oustaz Samba Diop cosaanoo oustaz Mbaye Diop fi lañ cosaanoo ñoom seen ki jur seen yaay mi ngi jógee Kër Codé gi kon Kër Codé beneen mbir la parce que dañuy wax borom xam-xam boo xam ci tund yu presque nga xam ko fii borom xam-xam rek dañuy wax ne yaayam mën nañu wax ne Kër Codé la jógee kon loolu tam bokk na ci ñaan gi nga xam ne Cheikh Seydi Hadji Malick ñaanal na ko ci dëkk bi ba tax na dëkk bi mel na dëkk boo xam ne dëkku diine la dëkku leer la te fii nu taxawit muy rat gii ku am tuuti yëg-yëg soo duggee booy dugg di ñëw dafa am ci xorom bi dafay am fooy yem foo xaay da ngay yëg ne yaa ngi changé fi ngay dugg di dugg feneen loolu it am na ñu am yëg-yëg bu mu toll noonu moo tax Cheikh Seydi Hadji Malick Sy yàlla nañu ko yàlla fayal. yàlla nañu ko yàlla fayal kon mu mel ne téléspectateurs yi nga xam ni yéen a ngi seetaan Mourchid TV rat gi Baye Pape wala Pape Mangone Pape Gueye si gannaaw dañ déggoon ni ñu ni dee na lii de xanaa mooy tungal du teew ñi netaal wala boog na ko wolof di waxee. waaw li tax loolu mooy dafa am ñoo xam ne ñëwug Cheikh Seydi Hadji Malick Sy ci Kër Codé dañ koy moomale neneen histoire bi waaye nag histoire moom damay faral di wax ne moo tax am ñu wax ne dee na rek gi moom déewul mi ngi dund bari na ñoo xam ne sax bu ñuy wuti garab goo xam ne ci rat lay doon fii lañ ko wuti ci ndax yàlla def na ci barke wax dëgg yàlla def na ci barke te place bii nag man Pape Mor Ngone mii de man mosuma fee ñaan lu nanguwul yàlla xam nag mosuma fee ñaan lu nanguwul te itam nag jaadu na ndax Cheikh Seydi Hadji Malick Sy dañuy wax sabaaru dugub foo ko sëpp boo ko fa jëlee it mu am lu fa des te xam nañ ne ñun dëkk bi mun wóor nañu ne Cheikh Seydi Hadji Malick Sy bàyyi na fi lu am solo loo xam ne ñoo ngi koy jëriñoo ba léegi rag gi nag mi ngi dund mi ngi nii suñu gannaaw ngay gis nii jàngu bi mi ngi ne ñu commencé woon yëkkati di ko tabax mais mag ñi dañoo waxoon ne nañ ko bàyyi noonu moo tax mu mel nii parce que ñun xale lan waaye ban ci jubloo dafa am mag ñoo xam ne yàlla dafa leen may wax na ne buñ sayoon duñ ko def noonu nañ ko bàyyi nii mu mel rek loolu moo waral ñu bàyyi ko nii mu mel ba léegi. waaw muy wërmbal mbi si gannaaw xam naa danañ fa dem seeti ko bëggoon nañu xam dëgg-dëgg moom itam histoire am lan la dafa am ku ñu fi denc wala lan la dëgg. waa denc ñu fi kenn foofu mooy fi nga xam ne fi la jàkka ji nekkoon rek bi ñuy jàng fii
jàngu bi ak jàkka ji dafa dendoon loolu la mag ñi joxoñoon ñu itam ñu daal di koy def noonu commencé ko yëkkati ba mu raase waaye ca jamono booba Cheikh Ahmad Diop Salih mi nga xamante ne yàlla daf ko may te muy mu xàddam sëñ Babacar Si bu mag boo xam ne ñun xam nañ lim ñu defal nun dafa waxoon ne ñim jot a waxal te xam leen dafa leen wax mbaa bokku leen ci ñi koy jéem a defar loola moo tax ñu bari bi ñu déggee loola ñu rocc seen loxo ci loola xam ne kon mag ñi d'accorduñ ci pour ñu koy tabaxa defar loolu moo waral ñu yem foofu ak bâtiment bi. xam naa dañuy avancer rek bu ko defee nga gën ñu jox détail tuuti si kii bi rat gi mën ñu waxaale encore jataayu Seydil Hadji Malick bi si taatu rat gi la woon wala dafa nekkoon rek ci wetu kii bi mën nañu dem ak yow incha allah bu ko defee mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di ànd ak ki nga xam ne mooy Baye Pape Gueye mu nekk fii ci Kër Codé xam naa sax ñu bare danañu xam nañ ko ci liggéey ndax ñeneen ñi nga xam ne dese nañ ko xam mooy moom dafa làqatu daanaka si at yi rek la ñu commencé di ko gisandi ndax moom liggéey kese la xam jaamu yàlla loolu la ñu xam ci moom ñu ngi fi si taatu rat gi nii fii nii fii la Seydil Hadji Malick nekkoon waaw fii xam nga mën na am sax jamono boobu mën na bañ a fekk rat gi waaye daal fii rat gi nekk nii moo doon jàngu bi loolu mooy symbole bi nga xamante ne nii ne moom lañ ci mën a wax mën na bañ a fekk sax ne rat gi nag man rat gi bi ma juddoo léegi man yàggul waaye nii laa ko fekk ndax defe naa 1957 ba léegi man ci laa gane àdduna waaye man bi ma xàmmee rat gi nii laa ko fekk mu mel nii xaw ma nag rat gi exactement mi ngi fi woon bi fi Cheikh Seydi Hadji Malick nekkee wala nekku fi woon waaye xam naa daal liñ ma sama papa wax mooy rat gi fii mu nekk nii fi la jàngu bi nekkoon fee ñu def ko wërale ko ne salaan bi te def ci biir benn bâtiment foofu moo doon jàkka ji waaw moom daal xam naa mbiram yéema na ndax xalwaat bi mu def fii ci Kër Codé mag ñi wax nañu ne lu yéeme la woon te it lu yéeme la ci tarixa tijaan yi te itam soo ñëwee ci dëkk bi ba xool dëkk bi des fois boo fi dëkkul da nga xam ne fii moom am na lu fi xew maanaam bul xool nit ñi suuf bi rek ngay xool nga xam ne fii moom am na lu fi suñu borom def loolu daal mooy li nga xam ne mën nañu ko wax ci rat gi du ñu wax nag ne Cheikh Seydi Hadji Malick taatu rat gi laa toog di jàng ndax loolu wóorunu waaye dañuy wax ne fii ci rat gi fii moom moo doon jàng bi fi ñu taxaw nii moo doon jàng bi te loolu nag ma ko wax te mag mi ma ko wax it baayam moo ko wax papaam moo ko wax te papaam it moo féete woon sax Cheikh Seydi Hadji Malick ak mag fii ci Kër Codé it moom rek la fi mu xaddamal muy maam Mor Ngone moomu soo xoolee mu xaddami Cheikh Seydi Hadji Malick yi boo demee defe naa 32 yi foofu da nga gis Mor Gueye Kër Codé mais moom la Cheikh Seydi Hadji Malick mu xaddamal ndax dafa daa jógee fii di ko fekk Ndar di ko yóbbu nee na ma sama papa nee na bu daa dem Ndar am na góor gu bari woon xam-xam gu nekk fii ci Fass Ngiraan gi ñu koy wax Mor Witar Ngiraan boobu moo daa jaayal Cheikh Seydi Hadji Malick si ca Ndar yiñ koy jox maanaam dañ ko daa jox ay hadiya ay sér yi ñaw ak yooyu moo ko daa jaayal Mor Witar Ngiraan moom it foofa la ko mu xàddamale dafa am ñuy juum di wax ne Makumba Ngiraan dafa jàngal Cheikh Seydi Hadji Malick fi Makumba Ngiraan borom xam-xam la woon bu nekk fii ci Fass waaye jàngalul Cheikh Seydi Hadji Malick li ma sama papa ma ko wax ndax Makumba Ngiraan moomu taawu maam Mor Ngone ci boppam mi nga xam ne moo ko Seydi Hadji Malick ñoo bokkoon nekk fii moom la joxoon Makumba Ngiraan dëkk bi ma nga nekkoon fee 500 mètres soriwul ak fii ne ko woon bu tëriwul alxuraan bu mu dugg ci Kër Codé fa la ko téye ba mu taree alxuraan loolu it sama mag papa ndax mook sama papa ñu bokk benn baay mooy taawu maam Mor Ngone kooku moom moo ko jàngal alxuraan waaye sama papa nee na ma jàngalul Cheikh Seydi Hadji Malick dafa am nag ñu koy def ci histoire yi ba bind ko waaye day mel ne looloo am waaye day mel ne nag fii góor gu ñu wax Mor Mbacke Diop moo fi jàngal Cheikh Seydi Hadji Malick si comme li ma ko sama papa waxe loolu daal mooy li nga xam ne ci histoire bi ñu mën nañ ko cee wax histoire nag dañoo wax ne ñu fekke woon tëruñu ñi nettali fekke wuñu waaye nag su la sa papa nettalee na sama papa nii la ma nettali sa papaam nekkoon ca daara ja yow loola ngay mën a jàpp doo mën a jàpp leneen waaw loolu mooy li gën a leer mën nañu dem xool jàkk ji xalwa boobu nga wax noonu léegi nga xam ni xalwa la bu yéeme rawatina ci côté tarixa bi lan nga ñu si mën ci dellu si waatal waaw liñ ci mën a wax de mooy wax nañ ne fii def na ko Tëngéej waaw def na ko Tëngéej waaye bi fii daal bu Tëngéej bi dama koy dégg nii rek waaye bi fii moom mag ñu bari confirmé nañ ko ndax itam mag ñu bari wax nañ ne fii moom su ubbee téeram di jàng rek jamono change maanaam kenn moom bokkul ak nit ñi ni nga xamante ni ne moom la yàlla def ci moom ndax bu ubbee téeram rek di jàng wala mu ne allahu akbar di julli rek da nga yëg na jamono change na fii nu taxaw nag mooy bâtiment bi nga xam ne defaroon nañ ko ba mu agsi fii amoon yéen a àggale ko ak itam collecté ko ba mu def benn porte waaye mag ñi xam nga ñoom ci seen dugguñu yenn yi dafa am yu ñuy bañ ndax itam
bëgguñu ñu mel ne da ngay jaamu ay leneen wala loolu lañ koy gisee te ku xër mën na ñëw gisee ko neneen te nitu yàlla nag damay faral di wax ne li Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha Sy di wax ne yawmal xiyaam doo fa nekk na ana Moustapha Sy ana Babacar Sy ana Seydi Hadji Malick fii la lay defaree ci àddina fii ci àddina bi ci ay ndigalam nga tënku ci boo tënku ci ay ndigalam nag Cheikh Seydi Hadji Malick waxoon mën ngeen a bañ a gisante waat loolu mooy nitu yàlla nag fu mu jaar lam fa bàyyi dafay mel ne ña fa nekk pour ñu dunde ko dañuy seet lan la fa nitu yàlla ko doon dundee ñu jël jikko jooju jikko woo ko pour mën a dunde seen diine mën a defar seen diine lépp loo xam ne seen diine bugg ko ñu xam ne kii kat Cheikh Seydi Hadji Malick bi mu fi nekkee da doon defar nit ñi ndax Alaaji Malick dañoo tudde jàng de waaye man ci sama conscience bopp li ma gëm mooy fu mu dem dafa doon samp tarixa di ko samp ndax fii bi mu ñëwee mag ñëpp ci lañ jël tarixa ci moom ndax mag ñi boobu yoruñu woon tarixa tijaan yi maam ko daal saan ñoom ak ñi fi nekkoon ñag maam Njàmme Awa ñoom maam Njàmme Maram maam Mor Ngóone ñoom ñëpp Cheikh Seydi Hadji Malick moo leen jox tarixa Cheikh Ahmad Tidiane yi fii bi mu wàññi ko ay deuxième fois jaaraat na fi mooy bi mu demee ba wàññeeku nekk professeur pale ñu ci liñ koy waxee fekk na sax ci saayir bokk mu jaaraat fi mag ñi bëgg koo topp bëgg a ànd ak moom dem ndax liñ gis ci moom mun leen toog leen moom naka jekk noonu la masa mel Cheikh Seydi Hadji Malick Sy maanaam buggul jariñoo nit dafay jariñ nit te li mu def fii ku ne xam ne ne wax dëgg yàlla ëpp na téeméeraat te ba jamono tey jii ku fi ñëw da ngay yëg ne sa aajo day faju fii man wax naa leen ne leen man sama ñaanuwaay bu ma ñëwee fii soo fi ñaanee li ma fi ñaan julli fi sama ñaar raaka jàng fi sama taysir yaakaar naa li ma fi defagul man di fa ñaan benn soxla yàllaa ngi ma koy fajal kon nag damay gëm ne ki fi nekkoon am na lu mu fi bàyyi woon te li mu fi bàyyi woon ba léegi noo ngi koy jëriñoo te ba ilaa abadul abidin dañ koy jëriñoo ndax mag ngi noo mel noonu xalwa boo daal la laa ci xam mooy dañu wax ne def na ko fii ci kër Codé te place bi mooy fii amul woon feneen booba fii la ndax li ko wër lépp ab àll la woon boo gisee fa mu daa toolu ngontam ba fa mu nekk mën na 2 kilomètres nga xam ne sax da ngay yéemu ci moom maa nan lay jaar ci gor bi ba dem foofa di fa gont ji tool bi mi ngi ci yoon wi booy dem Louga da nga ko def noonu sëriñ Njàmme Gueye imam moom yàlla tegoon tool bi ci loxaam papaam la ko tegoon teg ko ci loxaam ba fi mu tool bi mi ngi foofu daf ko defoon sax benn buntu moom itam wax dëgg yàlla ngir fonk tool bi ndax fu ñu la Seydi Hadji Malick dafa daa tur ñaqam fii di fi gontoo foofa it fajukaayu aajo la moo tax ñun daal noo ngi sant bu baax di gërëm bu baax di leen gërëm itam yéen ñëw seet si ñu pour di ñu laaj ci histoire bi. fii ndax am na ñeneen ñu fi ñëw di fi ñoo xam ne si dëkkuñu si gox bi xam nañ ko ba di fi ñëw di fi def ay ñaan ak yu mel noonu. waaw bari na ñu fi ñëw bari na ñu fi ñëw ñu fi ñëw sax doo leen yëg am na ñoo xam ne dañuy laajte rek ba ñëw fi Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh mas naa toog ak moom këram mu ne ma ñaanal ma ba ma dem foofa moom it bi muy laaj histoire bi dafa yabal ay nit fii sama kanam jox leen benn kaamilu alquran ne ko joxal leen ma ko Ousmane Gueye sama papa pour mu wax ma lan la xam ci histoire bi sama papa ko wax li mu ci xam lépp ñooñu yóbbul ko ndax nee na boobu dafa bëggoon a bind ci histoire Cheikh Seydi Hadji Malick Sy kon nga xam ne li ma lay wax nii itam yaakaar naa boo demee ci ñoom it téere yooyu it loolu rek nga fay fekk bu ko defee fii ñi fiy ñëw ci nit di faj aajo kenn xamul luñ toll ñenn sax doo leen yëg dañuy ñëw rek ci dëkk bi bu ñu xamee dëkk xam place bi ñëw fi ñaan seen soxla dem ñenn ñi dañuy ñëw laajte nit ànd ak moom baag si fii ñaan dem waaye daal mbir la moo xay secret la waaw secret daal xam naa daal maa ngi gëm ne ku yàlla nar ta faj sa aajo moom yaakaar naa doo fi ñëw ndax fu ñu wax ne Seydi Hadji Malick dafa toogoon daa fa jàng te buy jàng duutoo dégg dara lu yëngu foofa daraa nga fa bàyyi na fa dara yooyu nag ba léegi ñun noo ngi koy jëriñoo. mu mel ne téléspectateurs yi Mourchid TV yéen a ngi ànd ak ñun fii ci kër Codé Alassane fii nu nekk nag ak dëkk bi nga xam ne fii la jëkkoon nekk ak léegi dëkk bi fu mu nekk def naa boo xoolee war na mën à peu près ay 2 kilomètres wala 1 kilomètre. 1 kilomètre 1 kilomètre kon mi ngi noonu fii la ñu jóge déplacé wu dem fële nga xam ni moom mooy kër Codé Gale fii nag dafa am histoire muy li ngeen ko déggee muy rat gi ngeen di gis def naa li ngeen jot a dégg moo gën a gis naa moo gën a wër dégg naa tey nag da ngeen di gis dégg ñu ànd see ki nga xam ne mooy Pape Gueye di Mor Ngone Gueye nekk fii ci kër Codé waaye tamit nekk kenn koo xamante ni si njaboot la ci kër gi waaye tamit nekk kenn koo xamante ni si macha allah ci côté taxawaay ak yitte ñi nekk fii ñëpp xam nañu mooy kan su fekkee am na lu ñu war a leeralaat ci rat gi lu des ak ci béréb bi lan lay doon. waa leeralaat gi de man mooy ay cant lay doon cant yi nag jëmul ci kenn ku dul sunu responsable moral Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy cant lay doon yoo xam ne ñun ci suñu xol lañ ko tibbee ndax ñun bi muy jot ci ñun bi ñuy jot ci moom ñun xam na nan meloon waaye bi ñu jotee ci moom ba pare it xam na nin mel loolu dafa jar seedeel nit ñi xam nga ki nga xam ne dafa juddu nekk cadre ci daayiratul Moustarchidina wal Moustarchidaty kooku amul problème ndax kooku am na lu ko suñu borom defal loo xam ne don la bu ko suñu borom may
mais ñun ñi nga xam ne dañu fekkoon ci ay njaaxum te loolu ba léegi boo dul woon bu la yàlla moyul woon nga am kilifa gu la soppi doo ko ñemee nett mbaa doo ko ñemee wax waaye nag fi mu ñu fekkoon dañu gëm ne du woon fu baax te buñ fa continuer woon kenn du ñu jariñoo biñ jotee ci moom ba léegi jukko ju tedd ngor yiw baax l'islam ci moom lañ ko nàmpe kon kooku dañ koy sant di ko ñaanal yàlla am na nag dañuy wax ne Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha dafa wax ne lëg bu lekkee alam nañ ko gën a ma coy mu ne déedéet ndax coy yéenewul woon lëg alam bi dafa rëcc moom deful loolu moom dafa ubbi pour yéene ñëpp jàmm ñun xam nañ fi ñu nekkoon démb biñ jotagul ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha si suñuy bokk xam nañ ñun fan nekkoon ñun ñii ak maasee man ñëpp nga xam ne bokk ñun kade wuñ ci daayira bi waaye biñ jotee ci moom ak léegi vitesse bu ñu daw ci macha allah ci diine l'islam daw ko ci ngor daw ko ci tariixa mun nu koo fay tey lébalu nu bor du bor bu ñu lebal buñ koy jéem a fay Oustaz Samba Diop nag day wax ne bor bu dul mat loo ca avance jarul yéem waaye ñun lim ñu defal du bor dafay loo xaye la sama papa daa wax ne ma yàlla day def lu ko soob fu ko neex rek waaw day seet fu ko neex mu def lu ko soob xam naa loolu moo ñëw fii mu def lu ko soob iraada suñu borom la noonu nag noo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may wér yàlla na ko yàlla kattanal yàlla na ko yàlla suturaal yàlla na ko yàlla musal doole musal ci cat ba gàmm gii nu jëm yàlla defal ko ci jàmm mu taxawu ko ñu nàmp ko nan ko daan nàmpe dund ko nan ko daa dundee ba déwén ak jàmm mu ànd ak sunu capitaine maam Cheikh Ahmad Tidiane te moom itam yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na yàlla dëgëral ko yàlla na ko cat seexul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci histoire bi itam dafay laaj leeral tuuti dëkk bi di Kër Codé Alassane lan moo tax ñu sanc ko ci ngay xamee ne Cheikh Seydi Hadji Malick Sy moom fi mu jëm lu mu xam la doon ñëwit di jàngale it lu ñu xam la ndax dëkk bi ñu ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax xaaji dafa nekkoon dëkku daara boo xam ne ku fa dëkk bala ngaa moom dëkk bi da ngay nekk kaang ak fóore mbaadoo moom dëkk bi loolu moo doon xaaji yàlla dogal xaaji ñoom seen buñ daa raxas sax seen allo yi dañ koy sotti ci teen yi ba seen dañ daa wax naan teeni sayaan yi ñor sax dafay saf daa léegi nag ki nga xam ne mooy Magey Awa nga xam ne wax nañ ne moom itam am na lu mu jàngal Cheikh Seydi Hadji Malick Sy maam Magey Awa moomu moo jur moon Ngoone mi may wax mu jur aatu mu jur ma mooy Ousmane Magey Awa moomu moom kaang fóore la woon bi mu waree moom dëkk bi fekk moo fi mag mu war a moom dëkk bi ne moom dafa bëgg a tasaare diine vraiment mënu toog fi di seere ay dëkk dafa yor ay dongo te dafa bëgg a tasaare ànd ak ñoom tasaare diine yàlla dogal Codé Alassane mii moo ci topp Codé Alassane ne man comme kaang laa te du ma fóore fa su ma yéene jëkka loolu ci dëkk bi kon damay wut sama dëkk bopp loolu moo war a Codé Alassane jël ay bagaasam di wër ba ñëw fii sanc fi bi muy ñëw mi ngi ànd ak taawu Magey Awa moomu ku ñuy wax Codé Mbougue sama papa nee na am na gómeen guñ fa reere keroog gómeen Codé Mbougue boobu moo ko fetal Codé Mbougue boobu mook maam Mor Ngoone bii ma lay wax nii ñoo bokk benn baay Magey Awa mooy seen baay Magey Awa boobu di seen baay jàngale diine ci jamono boobu ak it nit mën na faatoo fu jege te kenn du ko xam ba léegi kenn xamul fu baa may lam nekk ndax jàngale diine kon dëkk bi dëkku cosaanu diine la Cheikh Seydi Hadji Malick Sy nag daara yi bi mu tàkkee Mor Mbacke boobu ñëw fi ndax booba Codé Alassane tubaab bi weg na fii ba duñ ko jege nit ñi mag ñi daa defee rek nga xam ne da ngay taal sa daara di jàng te kenn du fi mën a ñëw ndeng ment du la mën a jàpp leneen du la mën a jàpp loolu la Codé Alassane yàlla daf ko mayoon ci côté boobu moom itam mu ubbi daara ji fii mboolem am na fi ñu santoon loo am ñu sant fu ne nit jóge woon na fa ñëw ci daara ji yor sa àlluwa di jàngal ay nit Codé Alassane boobu dem na ba fii am na at boo xaay ñaari at sama papa ne dafa wax ne bu kenn bayeti ndax lim yor mënatu xamul nuñ koy def dañoo bay gannaaw kër gi du ay dugub ak ay kii ba kenn xamul nuñ koy def ak ay jur mu ne ñëpp nañ toog ñaari at bu kenn bayet mooy borom yàlla mayoon na ko moo taxoon mu sanc si dëkk bi kon dëkk bi leer moo ko sanc dëkk bi tudd woon Codé Alassane kër Codé Alassane ndax kër ma Codé Alassane lañ koy wax ci histoire yi boo ko dee lire mais mi ngi tuddoon bayti la tudde woon dëkk bi bi mu ko sancee ba pare gannaaw bi nag la ñuy continuer kër Codé Alassane ji ba tur kër Codé Alassane bi daal di continuer lang macha allah mbokk yi yaakaar naa ni kenn mënul wax lépp ba mu jeex ki ñu taxawal ñun xam nañ bu baax mooy kan kon tamit defe naa ne taxaw ak moom ñun sak la ci ñun ndax dañu xam ni bu ñu amoon ñu mel ne moom ñeneen waxuma waaye fii si région bi waxuma sax si commune bi mais région bi bu ñu amoon ñett rek yu mel ne moom kon waxuma région bi mais Sénégal yëpp développé na kon yaakaar naa bu dee kenn la ñu amaat si yeneen ñaar mooy am na valeur am na fu mu tegu su ko defee lii nag dafa am solo ndax li mu ko waxee woon léegi dégg naa ak gis naa du benn ndax nit ñi léegi dañuy wax rek ci defe naa ak dégg naa léegi nag ñun ñu ñëw ak waa Mourchid TV pour wan li ñuy wax la chaîne de valeur alqanatul muqayyama
lii tey da koy wéral ndax yow boo gisee tegal sa bët soo déggee tegal sa bët sa bopp li nga xam ne mooy rat gi ñu jëlee ko ci histoire koo xamante ni si waxantu ci ñun li ñu xam ci moom ba boobaa yow da ngay mën a am fi loo jàpp mu dëgër kenn dootul waxati rat gi dee na rat gaa ngi nii di dund béréb bii ñu taxawee tam mooy jàkka ji li ko tere mooy ndigal ni kon defe naa ni moom mii taxaw rek tey defar na ko waaye nag comme ñun dañuy dox ci ndigal moo tax toujours lépp lu ñuy def rek dafay tegu ci ndigal mbokk yi lii mooy li ñu leen jëlale woon fii ci kër Codé Alassane nekk ci région de Louga 7 kilomètres boo ñëwee ba ci benn jëm kër Momar Sarr si ngay jàddee sa càmmooñ ngir ñëw fii su ko defee ñu àndoon si ak ki nga xam ne mooy Baye Pape Gueye muñ doon wax histoire rat gi ak Seydil Hadji Malick ak xelu bi nga xam ne moom la doon def fii ak mag ñi nga xam ne si ñoom la nekkuloon fii asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh